rafetlu ànd bi Touba Fall FM 105.5 tënku xibaar yi mu nga tënku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum politique ginnaaw bi nga xam ne ni ki démb rek ki nga xam ne moom mooy Abdoul Mbaye nekkoon nag premier ministre si nguurub Macky Sall moom nag daal nay critiqué jamono ji tëral bi nga xam nag muy li nga xam ne noonu la gouvernement bu Ousmane Sonko muy gouvernement bu bees bi nag di daal di doxee ginnaaw bi nga xam ne nag moom nag mu ngi daal di woote ngir ñu daal di amal ab gestion bu transparente waaye tamit ngir loolu am nag maanaam jubal jubbanti bi nga xam nag dañ koy daal di bàkkoo fu mu toll ni nag foog ñu daal di am ab courage fu mu toll ni nag ki nga xam ne moom mooy Abdoul Mbaye nag daal di nay woo ngir ñu daal di àddu it ci indemnisation bi nga xam ne nag ñu ngi koy daal di verser si ñi nga xam ne it ñoom ñoo nekkoon victime si manifestation yi fu mu toll nii nag mi ngi daal di àddu ngir ñu daal di publier ay détails ci boobu le mbir fu mu toll nii nag daal di xam ne ni li nga xam ne moom mooy jubal jubbanti bi nga xam nag jamono ji nag dañ koy daal di bàkkoo nag loolu nag dafa daal di laaj ab courage bu mag a mag. mu nga ka dañuy desandi ba léegi ci wàllum politique ni ki démb rek ki nga xam ne nag moom mooy njiitum réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay présider ab conseil des ministres si loolu it mu daal di am ni ki démb rek ci àllarba ji yemoo ko juróom-ñetti fan ci weerum janvier si atum 2025 ginnaaw bi nga xam ne boobule réunion nag wala sa ab conseil des ministres ñu koy amal àllarba ju nekk sa palais de la république ci loolu it daal nañuy andi ay coppite wala sax ay nomination ginnaaw bi nga xam ne nag ki nga xam ne moom mooy madame Ndeye Astou Tabara Touré moom mi nga xam ne nag nekkoon préfet bu département bu diwaanu Bambey daal nga xam ne jamono ji daal nañ koy nommé secrétaire général bu délégation générale des entrepreneuriats rapides des femmes et des jeunes maanaam li nga xam ne nag moom la ñu daal di duppee DER ki nga xam ne it ab de mooy Aïda Mbodj daal di nekk nag ci bopp bi fu mu toll la daal nañ xam ne ki nga xam ne moom mooy madame Ndeye Astou Tabara Touré moom moo daal di nekk secrétaire général bi moom moo daal di nekk secrétaire bi ginnaaw bi nga xam ne daal na fay wutu ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Fall fu mu toll nii yet daal na ñu wëndi ci ay nomination ginnaaw bi nga xam ne nag ki nga xam ne moom mooy Cheikh Alioune Bey mu nekk ingénieur en gestion de développement urbain moom itamit daal nañ koy nommé président du conseil de surveillance de la délégation générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose ci loolu it daal nañ xam ne ni daal na fay wutu ki nga xam ne it moom mooy Adama Ba ci loolu it ki nga xam ne it moom mooy monsieur Ibrahima Fall contrôleur de gestion moom itamit daal nañ koy nommé directeur général des observatoires national sur l'investissement autant pour moi mu daal di fay wuutu ki nga xam ne it moom mooy Mamadou Lamine Keita ku ci mel ni it monsieur Ahmed Lamine Aïcha moom it tamit daal di nekkoon directeur de Walf waaye it tamit li nga xam ni Walf ak li nga xam ne it ak partenariat ci lu ñeel wàllum wàlk jamono ji tamit moom la ñu daal di nominé mu daal di nekk directeur général de wàlk mu daal di fay wutu ki nga xam ne it moom mooy Racine Ba ginnaaw bi nga xam ne it yooyu les nominations yi daal di nañ koy wujjandi di ko daal di amal nag ci nguur gu bees bi fu mu toll nii nag daal nañ fay andi ay remplacement yu bëri. mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci boobu lay xibaar nag ginnaaw bi nga xam ne ni ki démb rek comme nañ leen ko waxee woon la ñu daal di amal li nga xam ne moom mooy conseil des ministres ki nga xam ne moom mooy njiitum réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy présider boobu li conseil des ministres daal di am nag ni ki démb rek si àllarba ji yem ko juróom-ñetti fan ci weerum janvier si atum 2024 lu fa jot a ruus nag ci ay xibaar mooy ki nga xam ne moom mooy njiitum réewu Sénégal nag daal dinay àddu nag lu ñeel wàllum assainissement ak wàllum finance publique yi tamit ñu daal di ci taxaw bu baax a baax waaye tamit daal di àddu it ci li nga xam ne moom mooy dund bu cher bi nga xam ne nag jamono ji moom la ñu daal di nemmeeku it ngir ñu daal di ci jël ay matuwaay ba nga xam ne it dund bi dina daal di gën a wàññeeku ci mel ni Abdoul Mbow rek keroog rek daal dina ko junj ni dund bi dafa daal di cher ba tax na it mu daal di woo ki nga xam ne moom mooy ministre du commerce ministre de l'industrie et du commerce ngir mu daal di ci jóg wala sax daal di ci uti ab matuwaay yu nga xam ne it dina daal di tax dund bi daal di wàññeeku fu mu toll nag ki nga xam ni moom mooy njiitum réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nañ xam ne dañu daal di taxaw temm ngir daal di wàññi li nga xam ne moom mooy dund bu cher bu ñu daal di nemmeeku.
mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci wàllum politique wala sax wàllum santé ginnaaw bi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy Xawa Ly ginnaaw bi nga xam ne nag moom mu yàggul dara ay weer rek la daal di def ginnaaw bi nga xam ne daal nañ ko woon nominé ki nga xam ne moom mooy Awa Ly mu daal di nekkoon coordinateur bu cellule bu communication bu ministère de la santé et de l'action sociale fu mu toll nii nag daal di nañ ko yow wuutu ginnaaw bi nga xam ne jamono ji daal nañ xam ne ni ki nga xam ne moom mooy Amadou Sow moom nga xam ne nag daal nañ am li nga xam ni moom mooy doctorant en médecine et spécialiste en communication moom jamono ji it moom moo daal di wuutu ki nga xam nag moom mooy Awa Ly moom nag ay weer rek la daal di def ginnaaw bi nga xam ni daal nañ ko joxoon boobu li poste. mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ci leneen daal di jublali ci bébé bi nga xam nag moom la ñu daal di calciné woon wala sax mu daal di làkk fële nag sa clinique bu Madeline ci loolu it daal dañuy xam ne ni boobule procès nag daal dañ koy renvoyé ni ki 14 avril muy fukki fan ak ñeent ci weerum avril bi nga xam nag moom la ñuy daal di jubali ku ko daal di toxal loolu nag moom mooy juge bi fu mu toll ni nag ñi leen di andil ab fàttali ginnaaw bi nga xam ne ni ci début octobre atum 2021 si la ay pédiatre bu nekk ci clinique bu Madeline moom nag daal di wax ginnaaw bi nga xam ni benn bébé nag bi nga xam ne nag moom moo daal di ñëw ci boobule hôpital ci loolu it ginnaaw bi nga xam ne dafa daal di laajoon ab pàcc ci noonu nag lañ ko daal di fàtte ci ay situation yu métti loolu nag daal di tax boobule bébé nag daal di ciy jëlee ay làkk-làkk ba mujj si sax ñàkk bàkkanum ba tax na it ñu daal di jàpp ki nga xam nag moom mooy boobu li pédiatre daal di koy jàpp ci li nga xam ne nag moom mooy wàllum homicide involontaire waaye tamit wàllum négligence et complicité ci loolu it ñu daal di koy jàpp ay weer fu mu toll nii nag daal nañ xam ne ni am na ab liberté provisoire waaye boobu les procès nag dañ koo daal di yóbbu ba fukki fan ak ñeent ci weerum avril bu ñuy daal di jubali. mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ci leneen ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi wéyandi ba tey ci ay nomination waaye nomination bi nga xam ne nag moom moo daal di ñeel wàllum DGID fu mu toll nii nag daal nañ xam ne ni ki nga xam ne moom mooy monsieur Jean Koné nekk inspecteur principal des impôts de classe exceptionnelle fu mu toll nii nag daal nañ xam ne ni daal nañ koy nominé officiellement mu daal di jiite wala sax daal di nekk directeur général bu impôt et domaine fu mu toll nii nag daal nañ xam ne ni boobu li décision nag daal nañ koy jël ni ki démb rek si ay conseil des ministres bi nga xam ne nag daal nañ koy amal ni ki démb ci àllarba ji yemoo ko juróom-ñetti fan ci weerum janvier si atum 2025 fu mu toll nii boobu les conseil des ministres jiituma réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di présider jamono ji nag mën nañoo wax ni ki nga xam ne nag moom mooy monsieur Jean Koné moom moo fa daal di wuutu ki nga xam ne nag moom mooy monsieur Abdoulaye Diagne ginnaaw bi nga xam ne ni moom nag daal di nañ koy woo ci yeneen fonction. mu nga kabak bi jib na xibaaru bitim réew ya fële nag sa diwaanu Mali daal dinañuy xam ne nag daal nañuy am lu leer ginnaaw bi nga xam ne daal dinañuy arrêté ki nga xam nag moom mooy Seydina Touré di membre bu parti opposition alternative pour le Mali ci loolu yi ginnaaw bi nga xam ne daal nañ ko ràññee woon lool si réseaux sociaux yi ki nga xam ne moom mooy Seydina Touré daal di yëkkati ay kaddu yooyu la kaddu nag ñu daal di koy jàppee comme atteinte au crédit de l'État waaye tamit lu ñeel wàllum incitation au trouble à l'ordre public waaye tamit lu ñeel wàllum injure daal di koy jubali ci seen état fu mu toll nii nag mu daal di tax ni ki alxames bu ñu weesoo rek ñu daal di koy teg loxo fu mu toll nii nag daal nañu xam ne ni du yàgg dara rek daal dinañu xam ne ni jamono ji nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt. mu ngoog mbokk yi lee fi rusoon ci xibaar ci kàddu gi Adama Faye Ndiaye feet goog Moxtala Sow si xarala bi yàlla borom jàmm ku may jàmm nga am jàmm yàlla nga yàlla lay alxames jàmm di leen jox digg daje ba suba incha allah si seen grande édition bi la